يقول عبد الله وهو أحمد خديم من سماته محمد. yéen seeral nag sunu cant gu nu sant sunu borom ci boole gi mu nu booleeg sëriñ bi. di leen seeral sunu cant it ci ñi nga xam ne ñoo taxawal liggéey bu rëy bii di jëf ju rëy ji tàmbale ko ci sëriñ Atu nga xam ne moo àndoon ak gaa yu baax yi taxawal liggéey bii bañ màndaral gaal ci seen yéene ju rëy ja ñu màndaral gaale ko liggéey bu rëy bii nga xam ne moom la ñuy sanc tey ci lislaam liggéey bu rëy ci lislaam ñoo ngi ciy sant bu baax a baax ñoom ñi ko taxawal daag si bis bii leen sant bu baax leen soññ bu baax di leen gërëm bu baax ñu xam ne itam xamal ne itam war nañoo gën a ñëw sant bu baax a baax ci leen andi ci liggéey bii muy tawfeex ju rëy war nañ ñoom it war nañ cee sant bu baax a baax te gën a soññ bu baax a baax a baax jaam bu amee tawfiq ba boroomam teg ko ca yoon wa muy siraatal mustaqim di li nga xam ne bis bii bokk na ci yi koy màndargaal kon sant rekk moo jiitu topp ca di wéy ci ndigal yàlla yi di bàyyi tere yàlla yi te yàlla tax te sax ca dakk loolu mooy siraatal mustaqim kon ku am tawfiqi sun borom teg la ca yoon wa na nga ne tekk te jéego yu dër yu sell yu sax dàkk di wéy kon nag alhamdulilahi rabbil alamin sant rek moo war sant rek moo war nan góorgóorlu bu baax sax dàkk ci sant sëriñ bi ak topp ko loolu mooy sant yàlla ak jaamu ko loolu rek la jërë ngeen jëf yéen mbooloo mi nga xam ne tey am ngeen tawfeexi dajanteeg bis bii ngeen teewe ko ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ci seen yitte ak seen taxawaay di sant ñëpp di gërëm ñëpp fas yéene ànd ak ñëpp ci lislaam ak taalube fas yéene ànd ak ñëpp ci lislaam ak taalube fas yéene ànd ak ñëpp ci lislaam ak taalube mu ngoog yoon waa ngoog jërë ngeen jëf. يقول عبد الله وهو أحمد خديم من سماته محمد.